صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة. association bii di Madakaw kat tey def nañ acte bu am solo ci dëkk bu sell bi di Touba doon def li nga xam ne mooy don de sang muy maye deret ki nga xam ne mooy Fallou mi leen jiite ñu gën ko xam ci Fallou Madakaw kat yëkkati na ay kàddu yu am solo di soññaat nit ñi bu baax a baax ci li nga xam ne mooy maye deret. sant it mouvement Madakaw ak nombre de donneurs yi nga xam ne at mu nekk bu mouvement Madakaw wootee dina ñëw fekk suñu lii nag li taxoon ñoom initiative bi di ko def chaque année def naa ren mooy 5e édition bi parce que 2017 lañ ko commencé def. dañu demoon rencontré banque de sang bu hôpital Matlaboul Fawzeyni bi ñu demee ñu laaj leen hôpital bi ban jafe-jafe la ñu am ñu xamal la ñu ne bu waxtu màggalu Touba ñëwee seen banque de sang bi dafay am problème mu deret ba dañuy dem ba Kër Mbaye Fall Dakar di wër yeneen région yi ngir renforcer seen banque de sang bi biñ ñu ko waxee nag ci la Madakaw concerté wu daan na dëkk bu toll ne Touba 2e ville du Sénégal ci économique ci population defe naa ne jaaduwul suñu banque de sang bi di génn di dem di wuti ci deret fenn parce que population bi mate na ko depuis 2017 ba léegi nag ci la Madakaw di def campagne de sensibilisation yàlla ñuy suturaal at mu nekk danañ def ñaari yoon ba am na ay association yoo xamante ne si ne ñu ngi roy ci jëf ji Madakaw di def di ko jàppale banque de sang bu hôpital Matlaboul Fawzeyni bu deret loolu moo ne woon initiative bi moo tax chaque année ñu nit bu ñu duggee ci wàllu safar gi Madakaw woo ay naataangam woo ay am di jàmmam woo ay voleuram woo membre Madakaw yi ñoom yëpp bu ko defee ñu dajee ñu jàpp benn bis ñu jàppale suñu banque de sang bi ngir renforcer leen seen banque de sang Matlaboul Fawzeyni li ñu defagun comme bilan bi ma laajee soxna si léegi nee nañu am na 70 te it ñu ngi continuer dem te ku ne xam na ne Matlaboul Fawzeyni seen banque de sang bi réussite totale mooy 73 poches kon yàlla mën nañoo suturaal ne depuis ñu di ko def ba léegi mosuñu am moins de 100 poches kon ren jii ñu ngi séntu ne nañ daan am incha allahu rabi dinañ ko amaat parce que nombre de donneurs yi mi ngi yokku te it am nañ ñoo xamante ne si ne jëli nañ leen ñoo xam ne ay suñu soxna lañ ñi nekkoon suñu yaay dañu doon taal añ mais pare nañ ba ñi nga war a ñëw ak yeneen association yoo xam ne tey dañu nekkoon doon def ay safar ba yónnee nañ leen pour ñu war a dikk ngir ñu fexe ba naka la ñuy def ba nombre de donneurs bi ñu daan am xam ne daan nañ am ci 100 poches ren ñu amaat lu toll noonu ndax Madakaw ku ne xam na ne depuis ñu di ko def ba léegi nombre de donneurs bi day yokku te loolu mooy mbirum sëriñ bi ndax lépp lim laal rek mooy Serigne Touba parce que dañu woote joxe deret joxe sa addee kon ñu ngi yaakaar ne incha allahu rabbi bala ñoo àgg ci 2 heures 3 heures bu soobee yàlla dinañ am 100 personnes yi nga xam ne moom lañ daan am. effectivement parce que loolu mooy li war a am ndax dafa naa ne deret ci doomi aadama doo su ko jëlee ci lu nit na nit ñi xam ne accident yi bari na tey ci lu confirmé loolu rek hôpital Matlaboul Fawzeyni depuis ñu ubbi ko ba léegi ku ne xam na ne ëpp na 10 ans tey bu ñu demee bañ na hôpital bi ne war nañ fi def benn centre de dialyse lan mooy dialyse mooy ñi nga xamante ne si ne dañu soxla deret tey ku ne gis na jigéen ñu wérut ñi gis nañ accident yi ni mu baree te defe naa ne nit bu manqué deret duñ ko sol lu deret doomu aadama loolu esprit boobu nag bépp doomu aadama bu nekk war nga ko mën a am ba 3 mois yu ne waroo xaar sax ñuy organiser journée don de sang la nga war a def mooy nga dem ci sa banque de sang bi la gën a jege nga dem joxe fa sa deret te yàlla tax parce que defe naa ne nit mënta def ci kaw suuf lu gën a màgg ak jaamu yàlla jël sa deret ji joxe ko te yàlla rek tax ñun nag depuis ñu gis loolu xam ne suñu banque de sang bi comme na leen ko Serigne Saliou waxee parce que bi ñu koy doog ubbi bi ñu demee wax ko Serigne Saliou da leen sàllaaw de incha allahu rabbi bis dana mas a ñëw ñuy wut see fii deret di ko yóbbu ci yeneen région yi waaye duut leen génn di ko wuti jee fenn te loolu mel na ne mi ngi am loola nag la Madakaw jël tànkam teg ko ca ngir association yi nga xamante ne si ne ñu ngi ci biir dëkk bi ak groupement des femmes yi nga xamante ne si ne ñu ngi fi ak yenn kuréel yi mag yi fi nekk di wootee ci loo xamante ne si ne day setal dëkk bi ak ngir taxawu dëkk bi ci wàllu développement loolu ñooñu defe naa ne buñ dee repéré wu ci du xool ci lu mel ne lii Madakaw di def dinañ ko mën a copier ba ñoom it ñuy organiser ay journée don de sang ndax defe naa ne Madakaw bii mooy 5e édition ndax 2017 lañ ko commencé woon def nañ ko 2018 def ko 2019 def ko 2021 bi ñu nekk te incha allahu rabbi fii ak ñi ngi continuer di dund bu soobee yàlla saa yu ñu àggatee ci waxtu bi danañ leen ko defal. ginnaaw bu loolu jàllee kat waajtaay yi nga xam ne président mi ngi waaj a ñëw ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké yëkkati na ci ay kàddu ne ñoom kat dinañ fexe lépp lu ñu mën ba nga xam ne daal yar ak i teggin daal lañ leen xamee sa loolu lañ nar a continuer ba président ak seeg jàmm. position bi mooy ñun Serigne Touba la ñu jiital ci suñu lépp ndax képp ku mën a doon jàpp nañ ne boo jógee ngir di màggal si rek ganuk Serigne Touba nga Madakaw nag mouvement la boo xam ne ku nekk war nga cee mën a royee ñun li ñu jiital ci suñu mouvement bii di Madakaw mooy développement département de Mbacké ñun Sonko président Macky Sall ñëpp a ci yem Madakaw ku ne xam ne ne mouvement la boo xam ne du xas sax opposant parce que yarawuñu noonu ndax Serigne Touba la ñu jàng moom mu jàngal ñu yonent bi jàngal ñu suñu borom jàngal ñu téereb yàlla bi bind bàyyi fi ñu xam lan mooy àqi doomu aadama loolu bañ na ko ba Madakaw
bokk na ci li mu sàmmonteeg ay ñañuy politique am ba ñun suñu politique du ñu xas sax suñu moroomu opposant sàkkantewumaa koo xam ne mooy président de la république na ko fi Cheikh Mouhamadou Fadal defe woon ci Senghor Serigne Abdoulaye defe woon ko fi ci Abdou Diouf Serigne Saliou Mbacké ànd woon ko ak Abdoulaye Wade noonu la ko Serigne Mountakha mii di ànd ak président de la république Macky Sall président de la république Macky Sall nag gan la goo xam ne ganuk Serigne Touba la ñoo ngi koy xaar yàlla na yegg si ak jàmm teyit ñu dalal ko ak jàmm ba mu delluwaat ñeneen ñi nga xamante ne si nit ñi ngi ci gannaawam tey ñëwit ñu séentoo leen noonu bu ndikkee ñu dalal leen ci jàmm. salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani hala mahin mal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani hala mahin mal absa wa safar